bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme niñ ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu ali imran toll ci suñu dars 28 muy ñaar fukkeel bi ak juróom-ñett toll ci ayaat yi 32 toll fi nga xam ne itam fi la sunu boroom subhanahu wa taala di waxee di xamle ñi nga xam ne moom moo leen tànn ci coobareem muy inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin tecce ne durriyatan baaduha min baadin wallahu samihun alim wax na dëgg inna allaha wir ne yàlla istafa tànn na aadama sun maam aadama alayhi salaatu wasalaam wa nuuxan ak nuuxin alayhi salaatu wasalaam wa ala ibrahim ak ñooñ ibrahim muy ibrahim ci boppam ak lu bari ci ak njabootam wa ala imran ak imran moom it ak lu bari ci njabootam yàlla ne ñii nii maa leen tànn alal aalamina ci kaw mbindeef yi am na sax ñu koy tënk ci seen mbindeef yi jamono moo leen tànn ca kaw ña nga xam ne rek dañoo jamonanteeg ñoom waaye boo xoolee fii moom mën nga ne ñoom rek daka jekk rek yàlla daf leen a tànn dañuy ñoo xam ne daf leen a tànn ci kaw ñu dul ñoom sun boroom moom mooy doxale noonu mooy xool ci coobareem rek ku ko soob mu jagleel ko lu ko soob wax na ko ci alquran nee na xoolal ni nga xamee ne ñun yàlla ne leen di gënale ñenn ñi ci kaw ñenn ñi ba noppi boole ca wax ñu nañu te loolu ëllëg yowmal qiyaam lay raw unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din te walal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila kon loolu coobare yàlla la mu tekkee ne durriyatan baaduha min baadin nga xam ne lenn ci ñoom nee na ñuy ay sët durriyatan di ay sët yoo xam ne baaduha min baadin lenn la ci ñoom ña nga bawwa ca ñi ci des waaye durriyatan baaduha min baadin tam mu fassiroon yi dañ ko firee wane ne ñoom ñëpp ay sët lañ yoo xam ne ñoo bokk maam boo leen toppee waaye itam ñoo bokk pas-pas ñoo bokk diine ñoo bokk lu ñu gëm mel ni alxuraan di waxe naan wala mu'minuun wala mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'din te wane ne ñi gëm yàlla moom ñooy góor ak ñooy jigéen ñoom ñi gëm yàlla ñëpp rek ñenn ñi ñooy péetee ña ci des mooy ñoo bokk di ay xarit bëggante bokk pas-pas itam comme ni mu ko waxee ci naafiq yi rek ñoom itam dangay dégg léeg mu ne al munaafiquuna wal munaafiqaat ñoom it ba'duhum min ba'din foofa dafa wane rek ne ñoom it ñoo bokk pas-pas bokk di ay naafiq kon mbooloo mu bokk lu ñu gëm rek bokk pas-pas mu ne durriyatan ba'duha min ba'din wallahu samihun alim mu ne yàlla nag mi ngi dégg lépp loo xam ne wax nañ ko te it mi ngi gis lépp loo xam ne jëf nañ ko bu ko defee jimmi tànn gi nag mu fassiroon yi ñoom it dañ ciy wax yu bari danañ feeñal tànnuk aadama daal ne moom mooy ki nga xam ne yàlla ko bind ci loxoom wal ci ruux digal malaayika yi ñu sujjóot ci moom daal di koy xamal asmaul ashyaa yi xalaqahu bi yadihi wa nafaqa fihi min ruuxihi wa azjada lahu malaikatuhu wa allamahu asmaau kulla shayin asmaau kulla shayin nag ñoom ñu ngi ci jiblu rek asmaul ashyaa mooy wane ne yàlla moo xamaloon aadama turu mbir yi leen lu ne mu wax ko na mu tudd comme noonu suñ borom junji ci alquran ne moom moo xamal aadama al asma foofu suñ borom tur yi rek la wax waaye nag lenn ci mu fassiroon ne ñoom dañ naan mooy turu mbir yi leen lu nekk nu mu tudd fekk tur ya ëpp na loolu gën naa màgg loolu
ndax bu dee asmaul asiyaa yi moom loolu ginnaaw bi mu wàcc si ci àdduna la ko xam ndax yooyu fii la am waaye la taxoon suñu borom di wax foofa ay turam la turi suñu borom yi subhanahu wa taala xañ na danañ ko leeral ci darsi bi incha allah yonenti yàlla nooxin moom it da nga gis mu fassiroon di feeñal moom it ak tànnam wax ne mooy ki yàlla njëkk yónni ci ahlul ard mooy yàlla tànn na ko wa jaalahu awala rasulin baasuhu ila ahlil ard ngir nekk gi fi nit ñi nekkoon dem bay jaamu ay awsaan di jaamuy xërëm lu dul yàlla wa ashraku fi diinillahi ma lam yunazil bihi sultaanan mais yooyu taxoon suñu borom mi daal koy tànn wàccee ko ci kaw suuf yónni ko ci aw nitam mu nekk fi diir bu yàgg nit ñi dëgër bopp lool waaye mujj yàlla alag leen wane it tànn alu ibrahim wane na alu ibrahim ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk mi nga xam ne mooy sayyidul bashar mooy sangub mbindeef yi ci lay fekk itam yonent yu bari ba ci alu imran it boo ko toppee moom it ci lay fekk yonent yu bari ku mel ne yonent yàlla isa te silsilaam moom it boo ko toppee moom isa ci boppam boo toppee ay maamam moom it demit daanaka boo dee ba ci fukkeelu maamam ak fukkeelu juróom benn ba defe naa Suleymaan lay doon ibnu Daawud kon yooyu yëpp genn mbokk gi la moo tax mu ne zurriyatan baaduha min baadin wallahu samihun alim waaye nag ca dëgg-dëgg rek ñii seenu tànn maanaam tàmbaliwul rek seenu nekk fii ci àdduna suñ boroom subhanahu wa taala daf leen a tànnoon njëkk ñu ñëw fii ci alamul arwaax leen yàlla njëkkoon a tànn ci seeni ruux moo tax ñoom tànn gi leen yàlla tànn ngir nga xam ko dëgg-dëgg da ngay xam malakut samawaati yi da nga koy xam nga xam la fa ne xam mbir yi ci ngay xamee ne ñoom yàlla tànn na leen jëkk sax ñuy ñëw fii ci kaw suuf waaw foofee fa ngay fekk malaayika yu màgg yu tedd fa sun borom subhanahu wa taala te ba leen yàlla amalee ba nagani seen sàbbal génnul laa ilaha illallah aadamu safiyullah am na malaayika yoo xam ne loolu rek mooy seen sàbbal laa ilaha illallah aadamu safiyullah kon kooku fañ ko tànne sori na lool fa ngay fekk itam laa ilaha illallah nuuxin najiyullah ba tey kon xam nga ne ñooñu seenu tànn su soowul fii foofee fa ngay fekk itam laa ilaha illallah ibrahima xalilullah kon alu ibrahim bi muy wax fii yëg yooyu yëpp rek da ngay xam ne mbir yi du fii waaw boo leen xamee ca kaw rek bu alxuraan junjee da ngay xam day set ci yow waaw kay seeni mbir tàmbalewul fii bu leen bëggee xam da ngay dem foofee ca baytil maamur foofu boo xamee la fa ne rek daal di xam seen wàccuwaay ak seen daraja baytil maamur boobu muy ca baytil izza foofa ngay xame seen mbir dëgg-dëgg foofee ca juróomeelu asamaan ba fa ngay xame seen mbir foofa béréb bu xumb la bu doy waar lu bari suñ borom amal ko fa loo xam ne xam ko ak settantal ci daf lay ubbi ci lu baree bari ndax baytil izza boobu rek néeg la boo xam ne moom la kaaba gi di misaal kaaba gi mu baytullahi alxaram bii nga xam ne moo nekk ci kaw suuf moom lay jëmmal te it moom la jàkkaar lool ñi nga xam ne ni la ko nit ñi tawaafe moom kaaba gi ni ko nit ñi tawaafe di wër di ci jaamu suñu borom nga xam ne boo demee ci kaaba gi yaa ngi fekk ñenn ñaa ngi wër yaa ngi fekk ñenn ñaa ngi julli kenn ku ne ma nga ci jaamu foofee ca baytul izza noonu rek la mel mbiri fii loola rek la duppi ndax moom ngay fekk muy néeg boo xam ne bis bu set am na malaayika yoo xam ne dañuy ñëw di ko wër rek ak a dem lu mat juróom-ñaari fukki junni ci ay malaayika dañuy ñëw wër ko
te buñ ko wëree ba noppi rek dañuy sëyaat ci leeri suñ borom nga xam ne amal gi leen yàlla amal dikk wër néeg bi benn yoon képp mooy sababu sa amal gi loolu daf leen amal ñu dikk jaamu yàlla ci wër néeg bi benn yoon rek sëyaat dellu ci leeri suñ borom subhanahu wa taala dafa saasa rek yeneen juróom-ñaar fukki junni malaayka dañuy dellu si ñu def noonu daal di wër néeg bi rek seeyaat ci leeri suñ borom yi te ñooñu bu ñuy jàll rek ñeneen ñëw muy silsila boo xam ne du dakk su ko defee nga xam ne sa borom bari la ne lool te bu dee ko jaamu am na ko ba mu doy sëkk li ngay def yow rek la amal yow rek la jëriñ waaw kay jëriñul dara suñ borom subhanahu wa taala te juróom-ñaari fukki junni malaayika yooyu di ko wër di dem bokkuñu malaayika yi nga xam ne ñoom dañoo wër néeg bi di julli kenn kenn te ñooñu seenub lim yàlla rek xam nañu toll te ñooñu bokkuñu ñi nga xam ne dañ ko wër di julli ba noppi di julli mbooloo te ñooñu bokkuñu ñi nga xam ne dañoo wër néeg bi ñoom këpp seeni jë ci suuf sujjóot nga xam ne ba leen yàlla bindee ba nëgëni loolu mooy seenub jaamu dañoo këpp seeni jë ci suuf sujjóot di bàkk suñ borom subhanahu wa taala ci tur ya nga xam ne ilham na leen ko am ñoo xam ne ñoom rokon la ñu def wër néeg bi te ñoom it yàlla rek xam seenub lim ngir bari ba leen yàlla ba bindee ñoom it ba nëgë ni seenub jaamu rokon rek la ak di bàkk yàlla ci tur wa nga xam ne moom leen ilham ak ña nga xam ne ñoom dañoo taxaw rek di sàbbaal suñu borom ak ña nga xam ne dañoo kàbbar nga xam ne seenu sàbbaal mooy kàbbar allahu akbar allahu akbar nga xam ne boo leen toppee juróom-ñaar la ñu doon juróom-ñaari kuréel lay doon moo tax ci lislaam nga gis it ñuy fonk limub juróom-ñaar ñu koy faral di fonk juróom-ñaar moom it daa bari lool lu mu téye asamaan yi sax da ngay dégg suñu mën a wax ne juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf sab'a samawaat waaye gis nga kuréel boobu ma njëkk a tudd rek juróom-ñaar la ñu doon ña nga xam ne dañuy wër néeg bi rek seey ci leer yàlla yi ak ñi nga xam dañuy julli kenn kenn ak ñuy julli mbooloo ak ñi sujjóot ak ña rokon ak ña taxaw ak ña kàbbar loolu juróom-ñaar la te juróom-ñaar yooyu am na yeneen juróom-ñaar yu leen tiimaat ca kaw waaw kay juróom-ñaar yooyu nag ca ngay fekk laa ilaha ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun ca ngay fekk laa ilaha illallah muhammad rasulullah ca ngay fekk laa ilaha illallah isa ruhullah ca ngay fekk laa ilaha illallah musa kalimullah ca ngay fekk laa ilaha illallah ibrahima xalilullah ba na nga ñëwee ci nuuxin najiyullah ak aadamu safiyullah am ñoom catégorie la juróom-ñaar lañ yoo xam ne ñoom it ba leen yàlla bindee ba nëgëni ci tur yooyu ci lañu bàkk suñ borom waaw malaayika yëpp suñ borom bindee tekkiwul ne malaayika yëpp ñoo ànd xam mboolem tur yi déedéet ay kuréel la ñu def waaye kuréel bu nekk nag tur wa leen yàlla ubbi ci boppam nga xam ne tur woowa rek lañ xam de ci sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala aadama nag bi mu dikkee suñ borom daf koo xamal mboolem tur yooyu loolu lañ ci jublu mooy mboolem tur yi gis nga yow ni ñu la joxe asmaullahil husna yow mi nga xam ne surtout aadama nga gis nga ni nga jote ci asmaullahil husna nga xam ne téeméeri tur yi suñ borom yi manqué benn yi lépp nga téye am na ci malaayka yoo xam ne am na ci tur yoo xam ne sax xamuñ ko nii soo ko tuddoon dañuy yéemu ci suñ borom waaye nag aadama nag suñ borom xamal ko tur yëpp nga xam ne mboolem malaayka yi tur yi ñuy sàbbaale suñ borom bu ci nekk mën na caa sàbbaal suñ borom am ca lañ ca am ñoom taxaw ci maqaama mën ca taxaw loolu di cër bu kawe di cër bu màgg loolu moo indi suñ borom naan mu xamal aadama tur ya waaye loolu jubluwuñ ci rek asmaul ashya muy tur yi nii pour lu am ci àdduna leen lu nekk lu mu tudd déedéet loolu taxul suñ borom di wax foofa moo tax nga dégg suñ borom di wax baytil maamur ak chaqful marfon ak bahrul masjur chaqful marfon foofa la ne bahrul masjur it géej la goo xam ne foofa la nekk kon li ma doon leeral foofa rek mooy ngir nga xam ne ñi fi ñu leen tànne du fii nii suñ borom tànnoon leen aslan ci ruux
waaw njëkk ñi feeñ fii ci kaw suuf ànd ak seen nas seen yaram waaw kay moo tax boo déggee mu ne zurriyatan ba'duha min ba'd moo lay wan ne bu ne alu Ibrahim rek foofu la fa dugg day bari lool mu ko alu Imran ndax ala inna awliya allahi ja laa xawfun alayhim wala hum yahzanun moo lay xamal ne mboolem awliya yi dugg nañ ci biir tànn suñu borom boobu subhanahu wa taala ñoo xam ne nag yàlla dafa leen a tànn fonk leen ba ay malaayika di sàbbaal di leen tudd di leen ñaanal tawféexi suñu borom fu ñu toll ñooñu yàlla tànn na leen inna allaha astafa adam wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imran ala alalamin durriyatan baaduha min baadin bu dee imran nag moom am na wóote ndax am na ñu jàpp imran bi nga xam ne moo jur yonent yàlla Muusa alayhi salaam ak Haarun am ñu jàpp itam imran bi nga xam ne moom moo jur sunu maam Mariama bi nga xam ne moo jur yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ndax soxna su baax soosee nga xam ne moom la yoroon muy xannatu moom mooy ki nga xam ne moo toogoon moom it diir bu yàgg amutoon doom ba yàlla àtte benn bis mu gis menn pitax mu boof ay nenam ba toj ko ba toj ay cuujam di leen xol foofu mu daal di am xemteefu njaboot xelam daal di nekk ci mbirum doom ak bëgg am doom ak yéene am doom mu taxoon mu ñaan yàlla ngir yàlla may ko doom ba mu ñaanee suñ borom nag yàlla nangu ñaanam ga ci digganteeki am moom Imraan mi ko yor ci la suñ borom nag feeñale soxna Mariam mi nga xam ne moo jur yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam moo tax su fekkee da ngaa topp branche boobu itam ci la lay yóbboo nag ci nga topp silsila bi ba egg ci Suleymaan ibnu Daawuda ba ni nga xam ne ci ngay gis yonent yàlla Isa feeñ ci nga xam ne moom it comme silsila boobu da nga gis moom it suñu borom daf ci tànn ñu baree bari ni nga xam ne la tànn ci alu Ibrahim ndax alu Ibrahim moom it da ngay fekk suñu borom tànn fa lu baree bari moo tax boo xoolee ku mel ne sunu maam Ibrahima da ngay gis li génne ci moom ci ay yonent kenn xamul nu mu toll ndax Yaqub moomu ak Ismaïl ak Ishaq ak la génne ci Ismaïl ca la yonent bi génn ak la génne ci Ishaq mboolem yonent yi ñëwoon ci banu Israël yëpp foofu lañ génn moo tax ni mu ko waxee fii rek ñu daal njaboot lañu koo xam ne yàlla tànn na ci génne ci ay yonent ñoo xam ne yàlla daf leen di wóolu tànn leen yónni leen teew nag sunu maam Ibrahima ba ko sunu borom ne koo def nañ la nga nekk imam ci nit ñi mbaaxam ak yërmandeem taxoon na mu ne wa min zurriyati daana yàlla ak samay sët waaye foofu la ko sunu borom waxe woon nag ne ko laa yanaalu ahdi az-zalimin di ko wan ne nag imam moom nekk ci kanamu nit ñi ku ko mate rek koy doon te tekkul ni xañ na ñëpp rek ñooy tege ci yoon waaye daal lu baree rek sunu borom génne ni ko ci moom ci ay yonente moo tax sunu borom wax ne inna allaha wér na ne yàlla istafa tànn na aadama wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imrana ala alalamin zurriyatan baaduha min baadin wallahu samihun alim kon nag tànn gi mooy tànn gi ci yàlla tànn ay ruux yu baree bari def leen ñu nekk ay yonente loolu mooy dëgg-dëgg tànn gi nii xam naa egsi nañ fi ñu war a yëkkati jotaay bi ndax bu ñu jëlaate benn aay itam daf fi dul xaj waaye buñ ci dellusiwaatee rek incha allahu taala danañ ko topp ak yéen bu baax waa kay jërë ngeen jëf tabaarikàlla